Salam alaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na nañu dakkal lépp luy travaux ci littoral bi waaye Dakar Mbour Thiès Saint-Louis ndax niñ fay caxatee suuf si loolu jéggi na dayoo liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi ñoom ñooy jiiñ liggéey seen directeur ba ne dafa am ay clan ñoo xam ne daf leen a faral ñii lay jàppale ñii du ay mbiru clan daal ba ñu nekkoon ci grève ba ministre des transports El Malick Ndiaye dem fa ngir ñu dakkal grève bi ba tey ci mardi bi ñu reprendre da bisu Tata bi doon xandal dawal lu bari doole ca rond-point JVC moom dañuy këlëb benn nit ñàkk ci bakkanam am fanweeri nit ñu ci am ay gaañu fukk ñi blessé grave bàyyi góor a xuma daal ne tant que je m'en foutisme dañul ci tali bi yu mel nii du fi jógee waaw accident yi répété wu na te bari loolu ci Sénégal am na Sandiara benn ancien militaire bu faray benn xale balu pistolet la ko dóor xale booba góor ga nee na da koo jaawale woon ak sàcc xale yi élèves yi morom camarade de classe yu élève ba saccage kër gi yëpp paaw ancien militaire boobu waaw parti démocratique sénégalais mu nga gàll góose waaye njabootug daaka ñoom ñu ngi sant bu baax di gërëm lee wadd BRT mooy meilleur projet de l'année 2024 BRT du saay wax benn prix la bu ñu jox BRT am na ba tey ñuy yëngal waxi président Macky Sall dañ ko war a topp pour haute trahison waaye président de la République Bassirou Diomaye ba tey kenn déggu ko mu wax ci yooya moom tey sax waa Guinée Bissau ñu ngi koy xaar foofa président de la République bu Sénégal Bombardier ak kii ñooy bëre Franc mbër loolu aussi combat la de bonne journée.